Gaston Production le Don King de l'arène sénégalaise nee na le 1er janvier Balla Gaye 2 à Boy Niang le face to face Guédiawaye Pikine waa Guédiawaye ne ñoo yor lamb ji waa Pikine ne ñoo fi teg tànk waa Guédiawaye ne Balla Gaye 2 ñoo la yabal Pikine dugal Pikine Balla Gaye 2 jaar Icotaf Balla Gaye 2 jaar Rue 10 Balla Gaye 2 jaar tali bu mag Balla Gaye 2 jaar tali bu bees gars yi naan ko Balla Gaye 2 dinañ la tëbali gars yi naan ko déet Balla Gaye 2 waa Boy Niang dàqi ko waa Ama Baldé dàqi ko ma ne le combat du premier. Balla Gaye numéro 2 moo fi wane woon pour open press sax yaakaar naa ne gis nañ lim fi def waa Guédiawaye yëpp génn nañu comme ni ko Boy Niang defoon démb Pikine Balla say supporter yi waa Guédiawaye ngi ni surtout moyen 3 wala moyen 4 looy wax waa Sénégal looy wax waa Guédiawaye ginnaaw bi ñu la nuyu ziar na bu baax a baax a baax. auzu billaahi mina seytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim ginnaaw bu ma sant yàlla di si yónni sallallahu alayhi wa sallam sant sama ñaari waajur sant suma sëriñ sant la suñu baal ñaar seen taxaw bi yàgg njabootu waa kër Alaaji Malick yàgg loolu njabootu Cheikh Nassar Saloum bàyyi laay ñëpp maa leen sant rawatina waa Guédiawaye yi nga xamante ne ñoo bàyyi seen ak supporters yi nga xamante ne si ñoom mais bala maa sori damay appel bu may lancé rek lamb mooy suñu cosaan lamb lañu am mooy suñu fête nationale war a jëm le 1er janvier dama bëgg Macky Sall musul seetaan lamb fii ci Sénégal déet waay waaw mais damaa bëgg mu ñëw seetaan si le premier waaw président de la République damaa bëgg mu ñëw seetaan si ak opposition bi yëpp ñu xam ne Sénégal waaw benn la lii mooy suñu fête nationale opposition bi Macky Sall ñoo ngi koy woo mu ñëw seetaan combat bi te loolu ñun jeunesse bi lamb lañ am lamb lañ bëgg lamb lañ fonk mooy suñu cosaan amuñu lenn lu lamb mais nañu ñëw Macky Sall maa ngi koy woo mu ñëw seetaan si lamb bi le 1er janvier di nuyu sumay staff ak sumay encadrement bu baax a baax di nuyu Abdou Aziz Ala Ndiaye bu baax di ko jox wàccuwaayam di ko yox lépp lu mu mun di ko sant di ko gërëm di ko ñaanal jàmm di gërëm suma père Diaw bu baax a baax ndax gis ngeen coono yi bàyyi ma jigéen bàyyaale nga xam ne suma lépp la maa ngi koy sant di ko gërëm Masata maa ngi lay sant bu baax di la gërëm Babacar Ndiak Omar Gueye Cheikh Mbacke Kabou Ahmed Naar Mbaye Diop Talla Meng Modou Fall Pape Mama Andaw Ndiaye maa ngi leen di bëggee bu baax a baax rawatina école de lutte Balla Gaye maa ngi leen di sant bu baax a baax di leen gërëm di gërëm monsieur le maire mi fi jógee Ahmed Aïdara di gërëm Ilimane Lam suma xarit suma nit suma lépp vraiment gis nañ coono ñu ci daj rawatina waa Waalo bu baax maa ngi leen sant suma waa dëkk waa Casamance bàyyi mu fenn waa Fouta waa Thiénaba maa ngi leen di bëggee bu baax a baax waa Mourtani suma mbokk chrétien yi damaa bëgg combat bi ñu ñëw ci incha allah damaa bëgg ñu ñëw ci xam ne Balla Gaye numéro 2 woo na leen di nuyu nag supporters yi nga xam ne soo bëree ñu bàyyi seen yitte ñëw di seetaan Balla Gaye numéro 2 maa ngi leen di sant di leen gërëm di leen jox seen wàccuwaay ñu war a dem le 1er janvier di ci ñaan yàlla may ñu ndam di gërëm mbëru Guédiawaye yëpp yu fi teew bàyyiwuma kenn góor gi jaar na fi Lac de Guiers mu ngi fi Ngaaka Blindé mu ngi fi waaw gis nga Jackson mu ngi fi Aline Seydoux mu ngi fi Eumeu Sène Junior mu ngi fi Sokosi mu ngi fi coach Lamine Faye mu ngi fi maa ngi gërëm sama coach aussi tamit gii maa ngi koy sant bu baax di leen gërëm gis naa liggéey bi kontaan naa di gërëm Khadim suma entraîneur boxe maa ngi koy gërëm di gërëm waa Kaaba waa Asfa maa ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di gërëm Guédiawaye gi yëpp nag képp ki nga xamante ne rek nga Guédiawaye yàlla defal la tey nga am succès di gërëm Thiat Seck nga xam ne jaar na fi def devoiram kon donc maa ngi koy sant bu gërëm di gërëm mbëru Guédiawaye bu ma limee naa juum Adama Ngom mention spéciale Adama Ngom famille Ngomez maa ngi ñoom démb la tey doog a ñëw di gërëm famille Sakho yëpp famille Ndiaye maa ngi leen di bëggee di ñaanal jàmm école de lutte bi yàlla defal leen ndam di gërëm Lamine Golo nga xam ne suma ancien la maa ngi koy sant di ko gërëm di gërëm su ko siim di gërëm saa kees mention spéciale di gërëm Bousse nga xam ne sama xulóowaale sànq bi ñëw xulóo nañ ba sonn
kon nag vraiment Boucher ñëpp xam nañ ne nu mel ci man jàmm rek laa ko ñaanal bugguma sax di ko gërëm di gërëm Lirou Diane suma mag day fanaan ci buntu kër gi yaa ngi dégg aw ma fayam di gërëm aussi tamit booy yi nga xamante ne ñooy fanaan sama buntu kër suba ngoon guddeeg bëccëg aw ma seen fay waa golf sama dëkkandoo yi maa ngi leen di baalu àq di gërëm suma famille di gërëm suma famille yëpp bàyyi ma kenn bu ma limee dinaa juum ndax man àdduna ñoo may ñaanal àdduna ñoo may si maa ngi gërëm sama mbokk balanta yi sama mbokk saraxule yi sama mbokk bambara yi waa Touba waa Tivaouane waa Gambie waa Guinée Bissau man ñëpp may ñaanal waa Mauritanie incha allah maa ngi préparé la. Balla waaw man li ma seetlu mooy xam nga barki démb lañu daje TFM. waaw mais biñ la fa fekkee Balla Gaye bu sévère lañ fa fekk Balla Gaye bu tëj boppam waxul ak kenn xoolul kenn wax naa sax keroog te man bu ma la dékkaat micro rek nga wax mais keroog da ngaa lank ka ndaar ne doo wax fas sa kanam mais tey damaa gis Balla Gaye 2 boo xam ne dafa firi happiness di fecc di fo di ree diggante bi lan moo fi soppeeku wala combat bi jegeñ bi la wala lan la Balla yëg fi mu nekk nii. non dara soppeeku bi ndax xam nga ku xam Balla Gaye numéro 2 ambiance moo ko moom. waaw kaf moo ko moom. waaw daa fu mu war a kafe daa fu mu war a reetaane. yàlla dogal na ne dama ñëw fekk samay supporters. fekk samay am di jàmm. moo war leen a bëggal te dama leen di bëggal. ci moment bii nga ma fekk nag moo war leen a bëggal ci nga ma fekk. moment bii ma fekkoon. foofu du yoon wax. waaw dernier xare Badar la woon. yàlla dogal na nag xëy na antuwul. mais nag ñëw naa fekk samay supporters ak sama am di jàmm maa ngi leen di bëgg di gërëm nag waa GFC bu baax a baax ay yi fi ñëw ñëpp maa ngi leen sant di leen gërëm yaa ngi dégg Ngaaka Blindé moom c'est mon ami personnellement moom borom baax la dañuy jokkoo dañuy am jàmm Géejawaay la dëkk waaw moom du Ngaaka te du Ngaaka Blindé mais ñoo far mais tey defe naa fi mu nekk nii nag ay fan yu néew a des ci sa combat ak Balla ak ki nga xam moom mooy Boy Niang Boy Niang numéro 2 dégg nga démb déclaration bi mu def kera seen face à face ñëwloo ne na daa am lu ko téyoon waaye démb tontu na ci loolu leeral na ko mais na yaak moom la mu la waxoon ba tey jugu ci bu dee daa am loo ko guuxal bu gina maanaam bu dimanche boo mënee jël ba kanam na nga ko jël ndax moom bu mënee jël sa bos du ko jël maanaam da koy jël. waaw maa ngi gërëm Demba Ka bu baax a baax. waaw waa KPE maa ngi leen di gërëm bu baax di leen sant di leen gërëm. di gërëm Alioune Sall aussi tamit maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm vraiment di gërëm Malick Gakou di suñu mag suñu kilifa ak Néné Tall. waaw yow micro maa ngi koy gërëm bu baax a baax. waaw man nag Babacar Lamine. waaw lamb kenn ñaanu yàlla jël bakkanu kenn. xam naa ne bu dee bakkan yi moom xam naa dinañ bëri. ginnaaw papaam wax na bu ñu bëree 5 minutes te daanu ma. ñu jël bakkanam. moom bu ñu nee jël bakkanam aussi tamit. day métti. nañ leen defal ñaanal leen nañu ñaanalante jàmm. ñaanalante loo xamante ne moo am solo moo am njëriñ lii liggéey la liggéey boo xam ne kenn ku nekk da ciy tedd am lu mu jël yóbbu ko ci këram ay bakkan soxlawuñ ko foo la kafree te incha allah bu neexee yàlla bu xeexee ma duma ko bu bëree ma daan ko te sax bu xeexee ma duma ko bu bëree ma daan ko man nag li ma bëgg man loo ko bëgg a duma ba pare daan ko da nga koo bëgg a duma daan ko. nga duma Boy Niang ba pare daan ko mën nga lool. dama koo bëgg a duma ba pare daan ko. est-ce que mën nga loolu. dama koo bëgg a duma daan ko. mën nga lool. dama koo bëgg a duma ba pare daan ko. Boy Niang ku ñuy duma ba pare door a daan na. dama koo bëgg a duma Babacar xanaa yow yaa ngi may déggoo déggoo ma. maa ngi lay dégg dama koo bëgg a duma daan ko. aywa maa ngi leen di nuyu bu baax a baax. Balla ngay bëri mbër boo xamante ni comme ni ma ko laajee démb rek noonu laa la ko laajee wala lan la koy laajaatee depuis combat bi taxaw ba léegi dafa am engagement boo xam ne boo ko jël ci combat bi ànd ak détermination bu mat sëkk fu ngeen tase bi mu jéem a ëppee sa sensibilité lan ngay dalal sa xel supporter par rapport ak Boy Niang li nga xamante ne moom lay waxee minimiser say qualité comme ni ma ko waxee parce que bu ñu gisee bu ñu defee jàngat ci ay waxam jàngat boobu lañ mën a loolu lañ mën a gis minimiser say qualité di sa sensibilité maanaam mel ni benn Lamine lay taseel lan ngay dalal say xel supporter. waaw man li may wax rek xam nga àdduna moom c'est-à-dire gis nga wax sa mbaaxu waaye yàqul dara sa mbaax man dama ko may sens ñaari defet la tegale maa ko may sens amul lépp loo xamante ne rek bu may wax moom bu may wax na ma waxal lu baax ak lu rafet moom dafa war a respecté jox ma cër bëri naa fi mbër bu ne mais li ci am solo xam nga mooy lan ku ñu may sa sens da ngay réglé tax yem
te xam ne dañu laa may sens palmarès boolewuñu victoire boolewuñu kase boolewuñu xam nga la moo ñu boole bëgg a bëgg amateur moo ñu boole mais du dara lam moo ñu boole amul lenn. pour mu respecter la lan ngay def. non soxla moom mu xam moom bu ma respecté mais bu subaa dama respecté loolu maa koy liggéey maa koy jëf. Balla Gaye numéro 2 maa ngi lay nuyu Guédiawaye bi Balla Gaye numéro 2 démb dañoo seeti Boy Niang maa ngi nuyu le premier magistrat de la ville de Guédiawaye tey bu sant ci ak Guédiawaye bi waaye Balla Gaye démb dañoo seeti Boy Niang numéro 2 ñu gis ko mu xaw a wàññi poids ci combat bi ko dégg suñu micro laaj ko nee na dafa pare pour jàkkaarloo ak Balla Gaye numéro 2 dafa bëgg poos combat bi ak yow dafa bëgg a jàkkaarloo ak yow ci xeex bi dafa bëgg a jàkkaarloo ak yow ci bëri bi est-ce que Balla Gaye numéro 2 pare na pour poos combat bi ak ki nga xamante ni mooy Boy Niang ndax bu njëkk kàddoom li mu njëkk a wax mooy bay may ko Balla Gaye une minute bu Balla Gaye ñëw mu dem ba ci yàgg changé li nga xamante ni communication bi est-ce que pour poos combat bi waaw mais xam nga lamb moom lamb li ci ëpp solo mooy ku jël avance di nga bëri di nga xeex loolu jarul laaj bëri ak xeex lañu wax waxuñu bëri simple de bëri ak xeex dana xeex wala dana bëri moom da ngeen ko doon laaj question bu am solo mooy est-ce que Boy Niang mos ngeen koo gis mu jàkkaarloo mbër am njaay joxal jóob c'est plus important mooy loolu am njaay jox jóob mosoo leen koo gis ah kon am na yoo xam ne nit bu koy wax day nax boppam ay lu ma ko guuxal moom xanaa ñëpp ko guuxal moom lu ñu wax mu ne du ma guuxal moom moo xam moo guuxal àdduna bi yëpp yow combat boo am ñu dañ laa guuxal te yow bu abi sifflé doo def li la wax xam nga laa koy xamal na préparé lu bees li muy waajal ma ñëw ma defaral ko loolu moom solo te bu mu daw génn saaku yi te bu mu daw dem syndicat wala maa ngi lay nuyu bu baax a baax di la siyaar def nañ ko dem Boy Niang ñu jël ci ko nee na li mu sekk ak yow dina ko def mooy nee na dafa bëgg combat bu ñuy rek génn ànd di nàcc di faju ji di dem si ñëw nee na loolu mënoo cee mu tuuti te dina ko def ak yow def na yow ngeen ànd dem ànd ñëw parce que mosoo ko ñam xam nga li am solo mooy li ma la wax rek laa lay wax ku mu sa taxaw am njaay joxal jóob man boo waxee say wax du ma la comprendre man question yi daa koy waxaat pour mu ñëwaat papaam dafa taxaw ne 5 minutes bu bëri man daanu mu joxe bakkanam mu ñëwaat def première signature mais papaam dafa baax moom 1 minute fu ma nekk man mu fekk ma fa du ma daan ma moo ko wax waxaat amul góor ca wax ja sportif au niveau ngay sport am doole am fit loo wax da nga koy def man nag fi leen koy waxee 1 minute yooyu ma may dinaa ko xaar bu ñëwul fu mu nekk ma fekk fa duma ko daan ko ñibbi. gis nga daal ñu àndee parce que gannaaw gis mbëri nga la doon def yéen dañ ko yow dèjà ñu seen gàtt ñu ko leen gàndoon te dama gis combat bi waxoon ñoo xeex bu wax dana mbapat adversaire leen toll bala ngaa jàpp ni bëri bu bëri jëlee ci combat bi. xam nga nag yéeg léeg-léeg dama yaakaar na ngeen di bëgg a fàtte. Gaston Production, le Don King de l'arène sénégalaise nee na le 1er janvier Balla Gaye 2 à Boy Niang le face to face Guédiawaye Pikine waa Guédiawaye ne ñoo yor lamb ji waa Pikine ne ñoo fi teg tànk waa Guédiawaye ne Balla Gaye 2 ñoo la yabal Pikine dugal Pikine Balla Gaye 2 jaar Icotaf Balla Gaye 2 jaar Rue 10
Balla Gaye 2 jaar tali bu mag Balla Gaye 2 jaar tali bu bees gars yi naan ko Balla Gaye 2 dinañ la tëbali gars yi naan ko déet Balla Gaye 2 waa Boy Niang dàqi ko waa Ama Baldé dàqi ko ma ne le combat du premier